abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiyya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole kook njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata juróom benn fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet ci atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom benn fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub talaata bi li ñu ciy teet rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma soril yuñ sibi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. allahumma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwaai wal amaali wal adawaa. allahumma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwaai wal amaali wal adawaa. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne yow maryaama jaamul sa boroom dangay sujjóot tey rukkoo ànd ak ñay rukkoo di julli. suratu ali imran aaya ñeent fukk ak ñett. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan yàlla ci diggante nodd ak liqaam lu ñuy nangu la, kon na ngeen ciy ñaan. xadiis bi abu yaala génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam adduaau bayna al adani wal iqaama mustajaabun fad'u. rawaahu abu yaala. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. tisbaar 13h41 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili. di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.